أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Bàcc ñoo ngi lay nuyu di la ziare bàyyi si jàmm alhamdulilah xam naa sa ñetti mawdu yëpp am solo dafa dëgg yàlla waaye xam naa njëkkam jot du am léegi xaaral ma njëkk ci bi ma ci gën a intéressé du ñàkk sax ma ñëw ci des xëy na waaw te mooy mawdu thani mooy ñi nga xam ne dañuy wooye sëñ bi yàlla te wax na ñoo ngi bokk ci murit gi te boo leen waxee nag ñoon mag sàngam waxoon na ko dafa njëkk layal mag ma mooy mag ma moom dama koy layal ne waxu ko ndax benn mag du nekk sëñ bi di ko tudde yàlla sëñ bi dégg la di la ca bàyyi loolu mooy layal bu njëkk bi ma layal mag mooma ñaareel layal bi mooy même buñ ko waxee tamit li ma wóor mooy génn nañ ca ci seen dund mujj gi ba tuub gu sell waaw ñetteel lay bi nag mooy xamoo bu fekkee wax nañ ko ndaka lañ ko waxee waaw ndaxte ما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأحتيته ولئن استعاذني لأعيذنه xaalis boobu mooy li muy tekki mooy yàlla dana sama jaam bi du deñ di ma jege ci ay ndollent ci jaamu yàlla waaw nawaafil mooy ginnaaw bi nga jaamu yàlla bu noppi lu baax loo xam rek nga def lu baax loo xam wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu lépp lu baax nga def lépp loo xam ne yonent bi indi na ko ci loo xam ne jaamu yàlla nga def mu ne sama jaam bi du deñ di def yooya ba ma sopp ko te su ma ko soppee nag damay nekk nopp yi muy déggee nekk bët yi muy gisee nekk ay loxoom nekk ay tànkam te su ma ñaanee ma jox ko li ma ñaan te su sàkkoo ci man ma musal ko kooku nag bu ci jàmm eggee man nga wax ne jël na daanaka rek daanaka yi suñu boroom jagoo ci boppam suñu boroom sédd na ko ci yu bare bari ndax yàlla ko wax jaam bu ma jege ci ay nawaafil dinaa ko may loolu waaye am maa nag sëñ bi yàlla la moom loolu xel daka nunguwut waaw ndax sëñ bi bu fekkee yow yaay wax ne 1900 sàngam la gane àdduna 1900 sàngam la làqu yàlla juy gane àdduna di làqu amut waaw te yàlla moom daa bañ lool ak bokkaale inna allaha la yaxfiru an yusraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa yàlla nee na bàkkaar yépp mën naa kaa baale maanaam bàkkaar yépp nit mën na kaa def ba xëy faatu sax te fekk jéggluwut yàlla baal ko ci dogareem waaye nag nee na bàkkaaru bokkaale képp ku faatu indaale ko du la ko baal waaw
képp ku faatu indaale ko moom du wala ko baal waaye li fekk yaa ci àdduna nag saa boo ci génnee tuub te sellal yàlla baal la ko waaw moo tax innahu man yushrik billah faqad harama allahu alayhi janna fa mahwaahu naar wa ma li zalimin min ansar yàlla nee na képp ku ma bokkaale àjjana moom araam na ci yow waaw araamal naa ci sa jëmm jooja yow bi may bokkaale araamal naa nga dugg aljanna naa ko araamal man yàlla ku duggul àjjana nag xam nga fa nga jëm moo tax mu ne wa mahwaahu naar ku sawara mooy këram waaw wa ma li zalimin min ansar nee na ñiy bokkaale kenn mun leen a xettali kenn mun leen a dimbali waaw moo tax wax naa ko léegi daa fiir lool ci yàllaam gi xam nga yonte yàlla Isa alayhi salaam bokk ci ulul azmi yàlla yónni ko ba ni mu mission bi jeex mu dem nit ñi nekk ginnaawam naan ko yàlla la yaayam yàlla la waaw yàlla sax da cee tontu ñaari baat yu gàtt ñi wax ne Isa yàlla la yaayam yàlla la mu ne kaana yakulaani taam daal nañ lekk de moom waaw Isa ak yaayam daal nañ lekk léegi nag fa la yem moom yàlla waaye yow yaay xalaat ne képp kuy lekk di nga soxla wanag di nga soxla dem wanag waaw képp kuy lekk ka naan di nga soxla dem wanag yàlla juy dem wanag nag kenn musu kaa dégg kenn musu kaa gis waaw moo tax tamit taaj na Isa ni ko te moom mi koy laaj kat moo ko gën a xam ne Isa waxu ko waaw waaye àllaaxira la yàlla ni ko anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillah waaw waa Isa yow yaa wax nit ñi ñu jàppale yàlla yaag sa yaay Isa tontu subhaanaka tudd naa sag sell waaw maa yakunu li an aqula maa laysa lii bi xàqin waaw loo xam ne du sama droit ndaka laa koy laaje Isa fi mu daa jéngu moom waaw ni ko loo xam ne du sama droit ndaka laa koy laaje waaw in kuntu qultahu faqad alimta su ma ko waxee xam nga waaw su ma ko waxee xam nga su ma ko waxul xam nga moom kay da caa génne boppam carrément moom Isa ne waxuma ko mukk waaw waxuma ko mukk te su ma ko waxee xam nga su ma ko waxul xam nga waaw ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani lang ma wax loo dong ci laa yem te mooy jaamu ji leen yàlla kenn la waaw yàlla mi koy laaj moo ko gën a xam waaye dañuy nettali ñun ngir ñu wattandiku wax kenn yàlla laysa ki mislihi say dara nuréewut ak yàlla waaw dara waaw amul dara loo xam ne man nga kaa gam-gamleel ak suñ boroom waaw moo tax sëñ bi ci ñaanam yu rëy yi nasif fuaadiya anil adnaasi kama asamtani min al xannaasi waaw yàlla nga seetal sama xol bi ci tilim yi comme ni nga ma musalee ci iblis tilim yi nag dara gënu ci rëy bokkaale waaw
moo tax sahidtu anna allaha rabbul xalqi yàlla sëñ bi moom seede na ne yàlla mooy borom jaami waaw moom seede na loolu wax itam ne moom abdullahi la wa xadimu rasulihi kon boo képp ku koy bokkaale képp ku koy woo yàlla xamal ne yoonu sëriñ bi nekku ci kenn du ko gis ci téeréem kenn du ko gis ci mbindam moo tax sa thème bi sax daa tombeek sëñ Muntaxa mi ko fi nekkal aaye baat boobu sëñ bi yàlla la ëpp naa wax waaw daa sa thème bi daa tombeek sëñ Muntaxa di ko aaye na bu ko kenn waxati te moo jaadu nag waaw moo jaadu plateau yi dalal nit ñi wax loolu ñu aaye leen ko aaye ko ñu koy wax waaw kon daal li ma ciy wax mooy ña koy wax nan tuub génn ca balaa faatoo ñëw sëñ bi yàlla la moom kenn daka munta layal waaw jërul sax jéema layal kenn mënu ko ndax waxeen bi moo jëkkut moo ñaaw waaw donte tudd naa hadis bi léegi waaye loolu nag ñaka mën a firi man caa tollu waaw buñ ko waxee tamit duñu ay royuwaay ndax ñoom xam nañu ne sëñ bi du yàlla te bokkaale wuñu sëñ Mbàkke daal lu laa ci bëgg a wax xam naa moom thème yi pa am solo xëy na bu taxamaate naa ñëw ci des assalaamu aleykum wa rahmatullah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim